xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Seydou Gassama di njiitalu Amnesty International ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Moustapha Diakhaté génnee daal di wax que ne dañ ko war a daal di toppee pour détournement de deniers publics moom ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre des finances bii di Cheikh Diba ndax ñooñee ginnaaw ba ñuy génnee xaalis di ko jébal waa parti bii di Pastef te dañ leen di indemniser du yoonu réewu Sénégal moom moo ko daal di dogal donc ne si li ni mel ñooñee ñëpp dañ leen see waroon a toppee liñ dippee détournement de deniers publics daal di leen di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi. ginnaaw ba kookee di Moustapha Diakhaté yëkkatee kàddu yi ni mel nag kookee di Seydou Gassama daal dina ko siy tontu si li ni mel kii di Seydou Gassama ne président Macky Sall bañ koy soog a tabb en 2012 kookee yëkkati woon na xaalis daal di indemniser ay famille victime ci réew mi di Sénégal te ne ci waxtu boobee Moustapha Diakhaté ci parti au pouvoir la bokkoon te ne kenn mësu ko dégg mu yëkkati ay kàddu daal di ŋàññ président Macky Sall ci jëfin joojee mu amaloon. nee nag lu sababoon mu bokkoon ci comité bi nga xam ne moom moo indemniser woon famille victime yi ci régime président Macky Sall ne loolee moom moo sababaat mu bokkaat ci comité bi nga xam ne ñoom ñoo indemniser famille victime yi ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne lu ko sabab moom mooy que ne am na victime yi nga xam ne gaañu nañ gaañu yoo xam ne mënuñoo daal di xaar par la force dañ leen a war a fat soit ci Sénégal soit ñu daal di leen di évacuer ne tamit am na victime yoo xam ne ba ñuy ñàkk seen bakkan dañ fee bàyyi famille yi nga xam ne amuñu doole te amul kenn ku leen mën a jàppale ci àdduna bi ne ñooñee nag indemnisation rek moom moo leen daal di mën a teg loxo ba seeni doom ak njaboot gi ñu fi daal di bàyyi ñu daal di nekk ci jàmm ne li ni mel moom moo sababoon mu doon dimbale kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi ne tamit li ni mel moom moo sabab mu dimbalewaat président Bassirou Diomaye Faye ngir famille victime yooyee daal di dund ci dignité. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.